aja top c'est parti ndeysaan arbitre ba ngay wax ak ñoom final poids léger ba diggante Pascal bu Ndumbuj Ninki Fata bu Ndiogone moo féete à droite Pascal moo féete à gauche bu nekk jiital tànku gauche aja ndeysaan le 1er avril 2000 le 1er mai 2025 ici à Mbouloum ndeysaan mis bi ñaari nag la ak 10 000 francs diggante Pascal bu Ndumbuj Ninki Fata bu Ndiogone ndeysaan jàppante nañ ci loxo waaye dafa mel ni final bi nar na gaaw aja ndeysaan di bëgg waa Mbouloum waa Ndiogone fàtte wuñ leen bëgg nañ leen siyaar nañ leen rawatina waa Ndumbuj Ninki Fata daw na jël tànk ba diggante Ninki Fata Pascal bu Ndumbuj Ninki daw na jël ko Ninki daw na jël ko Ninki koy tagg Ninki koy tagg aja sambu le président du final ba koy ne Allahu akbar Ninki Fata daan na ko Ninki Fata bu Ndiogone baba Pascal bu Ndumbuj de Ninki Fata jaga poids léger ko Pascal bu Ndumbuj c'est bien fait 1 minute 18 secondes de Mabou